asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di leen ziar tey nag dama ñëw pour waxtaan ak yéen ci benn mbir muy lu ngeen gis nii seen écran bi ndaxte parfois da leen a jox ay secret d'ob yoo xam ne ci alxuraan lañ koy def dëgg la nag alxuraan moom mooy lépp lu wér la waaye itam yenn saa yi mu xaw a yéex ñu ci bari ndeysaan am na ñuy def woo ma ne ma def nga dara joxe naa ko. wala joxe nga dara def naa ko gis naa si résultat alhamdulilah am ñoo xam ne itam day yéex waaye lii dafa nekk mbir moo xam ne dama si leeral ba mu leeral mooy lii pour ñuy sëy la moo xam nga am jëkkër wala nga am jabar loolu la ñaar ñuy sëy daal waxuma ay célibataire waxuma ay ku may àndal wala nangam ñaar ñuy sëy nekk si néegu sëy di sëy sentir ne am nañ ay jafe-jafe soit jëkkër ji gis ne jabar ji des na ko jublu des na ko bëgg des na ko respecté wala jabar ji itam sentir ne sama jëkkër ji des na maa bëgg des na maa wóolu wala des na maa respecté des na maa bëgg bu tax ñu naan bëgg wala mu jublu ma loolu nag moo tax a jug lii te lii du ay yëfi caaxaan wala nangam soo gisee ñu koy def boo xoolee si àddina bi boo jëlee tubaab yeeg ñëpp man ku nekk ma yónnee message tubaab ak tout ñëpp am ay jafe-jafe seen couple yi boo jëlee 195 yëpp am jafe-jafe mën na wax sax ñëpp ndaxte dafa am ñu tanewante rek waaye ñëpp am ay jafe-jafe kon nag lii dafa nekk mbir moo xam ne da nga koy jëfandikoo lu ngay def sa kanam la bu dee góor gi la da koy def si kanamam di ànd ak jabaram bu dee jigéen gi la da koy def si kanamam di ànd ak jëkkëram kooku noonu incha allahu rabbi du la bàyyi du la masa baax bi ilaa yomi diini te dana la gën a jege parce que xam ngeen rab bu ñuy wax lëng lii liggéey nañ ko ak lëng moom ba xasee ba jàpp moom jeex na waaw ñàppantaan tam li ñu koy waxee ba xasee ba jàpp rek c'est fini kon kooku yi ñaar pik ak peel rek dina la gën a bëgg dina la gën a respect yow sax da nga dem bay sax da ngay yéemu si yàlla waa kii moom nu mu mel nii ak man ndaxte da lay jublu trop bëgg la waaw te loolu nag bu diggante jëkkër ak jabar ayu si képp ku ko soxla nekk lu muy joxe képp ku ko soxla na ma def si ma seet nu may dimbalante ay yéen bu fexe leen ko jox kon ñu ngi yem fii asalaamaaleykum wa rahmatullah